suñu candidat kii mooy suñu président 2024 kii la ñu bëgg kii la ñu fal kii la ñuy aar demul fenn. jërë ngeen jëf mbokk yi nuyu nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen seen xarit Leuz Baol la l'homme qui dénonce les injustices de la société di nuyu internetu Les Infos TV di leen ziar bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun bu fekkee gën nga ci seen bi aboneel nga bës cloche de notification bi waaye itam nga partage vidéo bi ngir ñeneen mën ci daal di jot dañu daal dikkaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci li nga xamante ni mooy daal di xew ci penc mi bu ko defee rek ñu daal dikk jàngatal leen ko comme na nga xamante ni rek noonu lañ ko daal di déggee wala noonu lañ ko daal di gisee tey kii di Cheikh Bara Ndiaye honorable député ngeen xam ko lool mu ràññeeku lool itam ci espace public bi depuis ay weer yoo xamante ni moom daal moo daal di occupé li nga xamante ni moo di milieu médiatique bi ci ay révélation yoo xamante ni mu ngi koy amal saa su nekk bu ko defee nag askan bi dañ ciy daal di desaat di ci wax ndax daal day néew ñuy gis loo xamante daal da koy wax nit ñi di ko weddi wala duñu gis firnde ya moom nag moo daal dikkaat ci ab page Facebook am ci ab post boo xamante ni moom daal dina ko tey amal moom Cheikh Bara Ndiaye honorable député mu ne Diomaye a reçu Amadou Ba ancien premier ministre discrètement finalement bindu dem na dinaa si ñëwaat moom mi Cheikh Bara Ndiaye dina ci ñëwaat jombul ne peut-être plateau bu mu njëkk amaat dina ci indi révélation yi dina ci indi ay leeral balay loolu nag ñun dañuy daal dikk indi ci li nga xamante ni moo di sunu jàngat ndax Amadou Ba ku nekk xam na ko mooy ancien premier ministre bu Macky Sall nekkoon fi itam wala nekkoon fi candidat ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn mu yoroon parti bi di jàmm ak njariñ moom mii di Amadou Ba nag moom la ñu Cheikh Bara Ndiaye xëy wax ne daal dafa daal di dem seeti président Bassirou Diomaye Faye wala président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy recevoir lii nag bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye moo ñu ko daal di xamal ñun nag néewuñu am na néewuñu amul waaye daañu wax bu fekkee am na jàngat biñ ci am ndax caak fàttali président Bassirou Diomaye Faye am na lum ñu waxoon ci Amadou Ba mii di ancien premier ministre loolu nag dañu leen koy daal di dégtal ngeen déglu kàddu yi nga xamante ni moom mii di président Bassirou Diomaye Faye yëkkati woon na ko ci ay jamono ci kii nga xamante ni moo di Amadou Ba bala ñuy dugg ci biir li nga xamante ni moo di waxtaan bi pour ngeen gën a comprendre fañ jëm. Amadou Ba bu nekkoon candidat Macky Sall nekk candidat wallahi azim man Macky Sall lay jàppale battre campagne pour moom voter ko. Et pourquoi loolu? Parce que Macky Sall il a le courage de ses idées. Mën nga bañ a d'accord ak moom mën na defi njombe lool mais bu koy def day jàkkaarloog yow def ko. Deuxièmement man li ma xam ci Amadou xaw ma ko ci Macky parce que Macky bokkuñu administration. Après bu mu nekkee président laa ko xam te jàpp naa ne am na lu mu jàngat ci ay erreur am ci bu mu fi jaaree. jërëjëf moom président Bassirou Diomaye Faye moo yëkkati woon kàddu yi teg ko ci kaw kii di Amadou Ba moom nee na Amadou Ba bu nekkoon candidat Macky Sall nekk candidat moom Macky Sall lay daal di campagnel ngir mu daal di gagné moom lay voteel loolu nag dañ ci am ab jàngat ndax Macky Sall lim fi def j'espère ñun ñëpp teg nañ ci gët muy gestion bi nga xamante ni yor na ko Sénégal Macky Sall yor Sénégal 12 ans su ma juumul 2012 ba 2024 12 ans mu am 7 ans amaat 5 ans ginnaaw loolu mu jóge fi Macky Sall ak lim fi def lépp ak injustice bi nga xamante ni teg na ko parti bi di Pastef ak 83 jàpp 84 personnes yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ak inculpation yi mu tegoon ci kaw parti bi di Pastef ak terroriste ak yeneen force occulte ak yu bare yoo xamante ni tegoon na ko ci kaw parti bi di Pastef tëj fi ay centaine de personnes dugal leen ci kaso bi ay xale yu mësul xam kaso ay xale yoo xam manifesté wu ñu defuñu dara ak yeneen yoo xamante ni Macky Sall jël leen dugal leen ci biir kaso bi ak yi fi Macky Sall def yëpp teg ko ci kaw Pastef ba waa Pastef jàpp ne Macky Sall mii méritootul seen respect ñu ci doon dox di ci wax di xool naka la ñuy def yan pexe la ñu mën a nas ba Macky Sall jóge fi kon Macky Sall boobu noonu nga xamante ni moo teg loolu yëpp Pastef taxaw
ak askanu Sénégal bi nga xamante ni jàppoon nañu ne Macky Sall mii kat nekkul li gën ci Sénégal. Macky Sall mii kat mu ngi salfaañi ak yelleefu doomu aadama yi. Macky Sall mii kat ak jaay doole gu mat sëkk la nekkee ci réew mi ci jamono ji ak bañ wujj gu metti. Sénégalais yi ànd ak waa Pastef taxaw xeex pour Macky Sall jóge fi. Macky Sall boobu fi def loolu yépp ba tey jii Macky Sall ñu naan dañ ko war a topp trahison parce que Macky Sall dafa trahir askanu Sénégal. Macky Sall dañ ko war a toppee lii dañ ko war a toppee dañ ko war a lancer mandat d'arrêt international ak lu nekk ba poste secrétaire général bu ONU bii muy laaj ni sax sénégalais yu bari dañoo taxaw lànk ne d'accord ñu Macky Sall nekk candidat wala muy laaj poste bi ndax lan ndax ay bon yoo xamante ni sénégalais jàpp nañ ne Macky Sall def na ko fi. kon tey boobu nit bu ko président Bassirou Diomaye Faye tegee di ko comparer ak Amadou Ba bi nga xamante ni tey sénégalais yu bari tey boo leen ne Amadou Ba peut-être dañuy jàpp ne Amadou Ba mi kat Amadou Ba nit ku sérieux la, Amadou Ba nit ku baax la, Amadou Ba nit ku laabir la ñuy jàpp donte ni la ca biir ñun mënuñu koo xam parce que moom président Bassirou Diomaye Faye dafa jëflante ak kii di Amadou Ba. kon tey bu jàkkaarloo ak sénégalais yi daat ne Amadou Ba mii nekk candidat Macky Sall nekk candidat damay choisir Macky Sall mi fi def ñaawteef yi ak bon yi fi Macky Sall def yépp. Diomaye Faye jël kooku ne da koy campagnal moo ko gënal mu campagnal ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. kon suñ xel day ñaaw li ñu mën a jàpp kon mooy Diomaye ak bon yi fi Macky Sall def yépp Macky Sall moo gën Amadou Ba. léegi nag boobu nit tey bu ñu xëyee un bon jour benn député daal di koy posté ci page Facebook am ne nit kooku noonu nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye waxoon na campagnal Macky Sall moo gënal campagnal Amadou Ba mu ne président recevoir na kooku noonu léegi ñun kon lan lañ war a gëm ak ñun lan lañ war a jàpp ba tey dëgg lu ñu kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye mais dañuy jàngat bu fekkee am na ci la ñu nekk ba tey dañuy jàngat bu fekkee loolu moo am lan la xel di jàpp maanaam lan la xel di jàpp actuellement nii lan la xel mën a jàpp ci li nga xamante ni kon xew na lan lañ mën a jàpp. lii raam ci nii fu muy dem jàmm amu fa te alerte bi nag ñi ñaa ngi alerte mais tu as l'impression que suñu gouvernement yi seen yoon nekku ci. voilà moom président Bassirou Diomaye Faye moo fi waxoon lii xeeñ neexul lii raam neexul ak yu ci aju yéen a ko déggandoo lii ba mu koy wax lu yàgg la boobu mu ngi doon alerté di dal ci kaw président Bassirou Diomaye Faye di dal ci kaw président Macky Sall moom mii di Diomaye Faye boobu nekkul président de la République boobu mu ngi dal ci kaw ki nga xamante ni moo di Macky Sall di alerté di wax ci moom suba ak ngoon guddeeg bëccëg Macky Sall boole tax ak lu def li muy def jamono jooja mu tolloon nag moom mii di président Bassirou Diomaye Faye jamono jam tolloon bi alerté Macky Sall tax tépp déggu ko ñun jamono jooju ñun fi lañ toll ñun jamono jiñ toll di alerté kii di président Bassirou Diomaye Faye day mel ni moom dañoo déggul parce que président Bassirou Diomaye Faye mii dafa am lum campagne la Sénégalais dafa am lum campagne xam nga ñun souvent dañuy gaaw a fàtte ñun loolu rek mooy suñu problème ñun dañuy gaaw a fàtte mais moom mii di président Bassirou Diomaye Faye dafa am lum ñu campagne la te dafa am lum ñu gëmalan aussi ndax dañu jàppoon ne moom buñ ko falee tey yii nga xamante ni yépp mu ngi fii am moom daf koy régler ñu déglu lii te daal di dégg toog. Bassirou Diomaye Faye candidature am danger la pour le Sénégal sàcc bu sàccee borom yàq di ñëw même bu dee ay nagam lay dàq ji sax moom day jàpp ne danger la parce que xam. voilà moom moo waxoon lii mu ne candidature président Bassirou Diomaye Faye danger la ci sàcc yi moom moo ko waxoon ba mu koy wax tamit ñun sénégalais yëpp wala la majeure partie des sénégalais yi nga xamante ni gëmoon nañu seen doctrine jàppoon nañu ne li mu wax nii mooy dëgg parce que nag boo ñu gëmalee jubbanti ci sa campagne ñu gëm ne jubal jubbanti boobu boo toogee da nga koy doxee kon ñi jubutan dañuy am problème
ñi jubutan dañuy am problème te nga war leen a jubbanti ndax dañuy xam ne dañ leen war a jubbanti mais ndax lii ñuy gis actuellement nii ci réew mi loolu la ñu président Bassirou Diomaye Faye jaayoon ci campagne bi ndax loolu la ñu jaayoon ci campagne bi duñu ne kenn sàcc la duñu ne kenn sàcc la mais sañ nañu ne ñenn ci ñi nga xamante ni ànd nañu ak président Bassirou Diomaye Faye actuellement nii kenn ku nekk am na wala ñenn ci ñoom am na luñ leen di jiiñ tey ku ci mel ni Aminata Touré wax nañ fi rapport épinglé na ko rapport bi yéen ñëpp dégg ngeen ko ndax président Bassirou Diomaye Faye taxaw na pour rapport boobu noonu ñu ne épinglé na Aminata Touré mu leeral ko waaw tudd nañ fi keneen ne ay surfacturation ndax kooku itam leeral na ak ñu bari ñoo xam mën nañ leen a cité ndax jubal jubbanti gis nañu ko ci doxalin bii nga xamante ni tey jii ñu ngi koy gis ci régime bu bees bii comme ni nga xamante ni tey noonu la ñuy regroupé tey président Bassirou Diomaye Faye moo fi nekk di korkoral ay coalition bi ñan ñoo ci nekk ñan ñoo nekk ci coalition bi kan moo ko jiite madame Aminata Touré kan mooy madame Aminata Touré mooy ki ànd ak Macky Sall ànd ak ñeneen ci ginnaaw ba tey dikkaat amuñu sax problème ci loolu mais bu fekkoon ni moom tuumaaluñu ko dara waxaluñu ko dara sax garaawul mais comme ñu ngi koy tuumaal dara mu am grandeur dem setali ba pare bu loxoom setee mu capable pour mën a ànd ak président Bassirou Diomaye Faye bu boobaa mën na ànd ak moom parce que dañ naa mettre l'homme à la place qu'il faut amuñ ci problème nga ànd ak Macky Sall te doon doxal normal gouvernement bi soxla la war ngaa mën a dem liggéey ak moom mais ci kaw sa der set ci kaw sa gestion ba nga yoroon set ci kaw kenn toppewu la dara mais nga dajale ay nit yoo xamante ni ñu ci bari ñu ngi leen di toppee ay rapport ak ya ci aju yow nga lànk di wéy di ànd ak ñoom di promouvoir li nga xamante ni moo di ay coalition moom président Bassirou Diomaye Faye moo ne woon ku ñu fi fal président de la république ngay wàccaat di korkoral ay parti ak ay coalition yaa wàcce sa daraja moom moo ko wax et pourtant actuellement nii mu ngi commencé di wàcce kon daraja parce que mu ngi ci li nga xamante ni moo di ay coalition di ko korkoral ak sama élément mu njëkk a commencé mooy Sonko yaay sunu candidat moom la ñuy fal demut fenn et pourtant président Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee tey jii tey lim njëkk a bafoué mooy Pastef falu ko ñëpp nangul ko parce que la mu doon wax ñu jàpp ne ci ay këyit la ko teg waaye bu fekkee ci ay membre yi Pastef yi ñoo def ay démarches ba nga nekk président de la république ñoo def ay démarches wax ak askan bi convaincre askan bi ci Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ca jamono boobu noonu Aminata Touré mii mu ngay dem di korkoral ab partem ngir xool Mimi 2024 ngir xool naka lay bokkee ci ay élection Abdourahmane Diouf Kassalika ak ñeneen nga dem ba nekk candidat taxaw ne tey boo nekkee président ñii ñoo tax wala ñee ñoo tax ko fàtteel la fal ba ngay booy folle ko daf lay bett beneen bi mooy moom président Bassirou Diomaye Faye moo ne woon 16 bii mu toog ay pexe tegu ko fi te ay pexe du ko fi bàyyi d'accord nañu loolu mais ndax yii ñuy gis nii nga xamante ni ay pratique yoo xam Macky Sall moo ko fi daan def ñu koy commencé di gis nga xam Macky Sall lu waaye man di wax xam ne Macky Sall ci ay pexe dong la nekkoon ay pexe kese la Macky Sall nekkoon ngir xool naka lay def ba toog fi la fois passé mu ngi naan ay dama choisir démocratique bi bàyyi li nga xamante ni moo di sama majorité absolue sama ay maire bañ a choisir 3e mandat c'est faux et archi faux dafa def ay pexe ba sonn pexe yi mënul sotti moo tax mu mujjee bàyyi nekk Amadou Ba nekk candidat mais bu ay pexeem sotti woon day nekk candidat mais est-ce que pexe yooyu noonu nga xam ñu ngi ko doon gis ci Macky Sall ñu commencé nag di ko gisaat parce que lii dafa mel ni ay juboo national la gars yi di créer ay juboo national man nag dama jàpp ne juboo national am na lu nekk ci ginnaaw juboo national loolu nag xëy na duñu mën a wax lépp parce que du lépp la ñuy wax mais fiñ mën a tënkee daal wax ni mooy sunu xel commencé na di ñaaw depuis ay mois sunu xel mu ngi buy di ñaaw te heure bu ñu yewoo di gën a gis loo xamante ni peut-être dañu jaaxal donte ni nag ñun toll nañ foo xamante ni ñun amatuñu leen lu ñuy bett ci président Bassirou Diomaye Faye amatuñu ko ñun lu mu def rek dañu jàpp ne
lii bettu ju ñun parce que ñun am nañ fu ñu place suñu bopp ba pare ci li nga xamante ni moo di gestion ak doxalin ndax ku mën a fat Mimi Touré fat Abdourahmane Diouf fat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen keneen koo fat duñu bett keneen koo fat duñu bett ku ñu diggal jubal jubbanti nga ñëw martyr yi nekk ba tey justice dara leneen ak yeneen ak yeneen réforme yi zéro ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuñ mën a cité ba tey dara furaas daali xadde kon ndax ñun dañuy wéy di toog di xaar lu bees non non lu ñëw duñu bett pare nañ pour lépp pare nañu pour lépp waaw léegi nag mu ngi noonu sénégalais yi nag ñu ngi yor seeni gët di xool xam li xew dañuy bàyyi dinañ ñëwaat ci leneen ak feneen ndax li ñu war a wax lépp mënaguñu koo wax ndax dafa am lu ndaw loo xamante ni faaw ñu xaar ba gis ko doog cay mën a wax donte ni nag lu xew duñu bett lu xew duñu bett mais bala muy neex ñu am loo xam ne dañ koy gisandoor suñu bopp ba pare ma ñëw nag doog ciy wax ak yéen pour ngeen comprendre kon vidéo yi pour junj la pour ngeen bàyyi xel xam ne lu mën di xew ak lu mën di amaat bu mu ñu bett parce que ku mën a fat Mimi Touré fat Abdourahmane Diouf ak ñeneen duñu bett fi ma koy tëjee nag mooy sa xaritu démb boo ko gisee mu ànd ak sa nooni démb war ngaa tiit donte ni sax tiit gi mën na bañ a demee noonu waaye nag bàyyi xel da ciy am solo ko ci bàyyi xel da ciy am solo pour ñu xam ne daal jamono ji moom mii di président Bassirou Diomaye Faye daal mu ngi def politique am di xool naka lay def daal ba yaatal li nga xamante ni moo di appliqué waaw. lii lii raam ci nii fu muy dem jàmm amu fa jàmm amu fa te alerte bi nag ñi ñaa ngi alerte mais tu as l'impression que suñu gouvernement yi seen yoon nekku ci. daa leen jëf ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag di wax ne mën ngeen a woy abonné ngeen partagé itam bu leen fàtte di bës cloche notification bi seen xarit Leuz Baol la woon l'homme qui dénonce les injustices de la société di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.